dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu koy doore ak kàddu yi nga xamante ni kii di Kevin Campbell ak Samuel Eto'o yëkkati nañu ko jëmee ko ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané l'international sénégalais. Kevin Campbell nekk ancien joueur Everton moom wax na ne Sadio Mané mooy meilleur joueur foofu la ci Liverpool ndax xam na ne ki nga xamante ni nag mooy Mohamed Salah moom ab buteur la loolu kenn weerantewu ko. nee na tam Van Dijk mooy meilleur défenseur du monde moom Kevin Campbell moo wax loolu waaye nag Sadio Mané mooy meilleur joueur foofu la ca Liverpool xanaa boog Sadio Mané kon moo senior Mohamed Salah ak Van Dijk ndax boog Mohamed Salah ak Van Dijk yëpp Liverpool la ñu nekk waaye Sadio Mané mooy meilleur joueur foofu la ca Liverpool moom Kevin Campbell moo xam le lu mel. bu dee Samuel Eto'o nag moom xam la ne ki nga xamante ni mooy Sadio Mané moom daf koy bégloo daf koy fierloo moom ki nga xamante ni mooy Samuel Eto'o moom xam la ne ki nga xamante ni mooy Sadio Mané li mu koy yéene rek mooy mu gagné li nga xamante ni mooy ballon d'or européen bu dee ballon d'or africain nag nee na Sadio Mané mën na ko gagné 10 ba 20 fois moom Samuel Eto'o moo xam ne lu nu mel waaye li mu koy ñaanal mooy mu gagné li nga xamante ni mooy ballon d'or européen ndax Sadio Mané kat bokk na ci joueurs yi nga xamante ni ñoo gën a xereñ ci àdduna bi l'un des meilleurs joueurs au monde kii di Sadio Mané ci la bokk moom Samuel Eto'o moo xam ne lu nu mel mi nga xam ne kii di Sadio Mané daf koy bégloo daf koy fierloo moom ki nga xamante ni mooy Samuel Eto'o ndax nee na Sadio Mané waxul ci terrain bi rek li nga xamante ne moom la koy def moom lay def waaye en dehors de terrain Sadio Mané bëri na li nga xamante ne mu ngi koy def kon nag Sadio Mané war na mën a gagné lu nekk te jàpp na ne Sadio Mané nag dina gagné li nga xamante ne mooy ballon d'or européen naka noonu ak ay ballon d'or africain yu bëri kii di Samuel Eto'o ancien joueur de Cameroun moo xamle lu nu mel. bu ñu jógee ci loolu day ñëw ci kii di Pape Alioune Ndiaye l'international sénégalais bi nga xamante ni kii di Aliou Cissé convoqué na ko ci match bi Sénégal war a am seen diggante ak Guinée-Bissau Pape Alioune Ndiaye nag mu ngi toj Turquie ci jamono yi la ndax weekend bi ñu génn dafa amal doublé lii nag waral sax ba moom Pape Alioune Ndiaye moom la ñu tànn mooy joueur bi gën a xarañ ci semaine bii ñu génn maanaam weekend bi wala semaine bi bokk Pape Alioune Ndiaye mooy joueur bi ñu ci gën a ràññee ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax Alassane Ndao nekk foofu la ca Fatih Karagümrük moom bokk na ci équipe type bi nga xamante ni teg nañ ko foofu le waaye nag Pape Alioune Ndiaye nag bokk na ci équipe boobu le emu ci waaye mooy joueur bi nga xamante ni moom lañ gën a ràññee ci semaine bile. bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Ngagne Demba Thiam nekk jeune gardien bi nga xamante ne mu ngi évolué foofu la ci Italie ci football club bi ñuy wax Spal di ancien club bu ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis jamono yi nag ñu évolué ci série B bi moom Ngagne Demba Thiam nag mu ngi amal jaloor yu am solo foofu le li nag waral ba club yi gën a mag foofu la ci tugal jamono yi ñu ngi ko teg bët moom gardien bi la di Ngagne Demba Thiam li nag Spal xam nañu ko ba waral ñu yokk li nga xamante ne mooy contrat am moom jeune gardien bi la ba 2023 waaye nag kayit xibaar yaa ngi xam ne jamono yi recruteurs yi mooy ñi nga xamante ne ñooy toxal joueurs yi di leen jëlee club di leen yóbbu ci yeneen i club jamono yi la ñu ngi bàyyi xel ki nga xamante ne mooy jeune gardien bi ñuy wax Ngagne Demba Thiam. bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy match bi war a dox diggante Chelsea football club ak Stade Rennais Edouard Mendy mooy dalal Alfred Gomis foofu la ci Stamford Bridge mu nekk match bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel ci jamono yi la ci diggante ñaari gardien Sénégal yi la di Alfred Gomis ak Edouard Mendy numéro 1 ak numéro 2 bu équipe nationale bu Sénégal ñoo war a janoo niki tey jii ci ngoon diggante Chelsea football club ak Stade Rennais lay doon bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon jotee diggante Edouard Mendy ak Alfred Gomis. ca bitim réew la ñu koy jeexale ki ñuy wax Kong Dobia nekk international français bi lay doon évolué ci Valence jamono yi kayiti xibaar baa ngi xam ne signé na fële ca Atlético de Madrid kon Atlético de Madrid jënd nañu ki nga xamante ne mooy Kong Dobia mu jógee fi nga xamante ne mooy ca Valence ci njëggu toll ci 11 millions d'euros moom ancien joueur Monaco bi lee nekkoon foofu la ca Valence jamono yi la signé na ak Atlético de Madrid doon deal Marc-André ter Stegen nekk foofu la ci FC Barcelone moom itam dellu siwaat na bokk na ci groupe bi nga xamante ni Barcelone dinañu ko am tey ji war a janoo ak Dynamo Kiev kon ter Stegen dellu siwaat na ci équipe bu FC Barcelone bi kon Malick sa gardien bi di André ter Stegen dellu siwaat na ak sa groupe di FC Barcelone.